ñu cay woo ci wàllu l'enquête moom journal Vox Populi xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi nee na pôle judiciaire financier 262 personnes arrêtées et 15 milliards de francs CFA récupérés lu toll ci ñaar fukk wala sax ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar ci ay nit daal dinañ leen teg loxo fukk ak juróom ci ay milliards daal dinañu ko dajale moom Vox Populi xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci Sud Quotidien ak la mu yéeg ak ñun nee na les procureurs sortent du bois ñoom procureurs yi génn nañu toog ku nekk wax la nga xamante ne moo di sa xalaat ci doxalinu réew meek la ñu gis ci mbirub compte gi moom journal ñëw ceeg ñun bokk na ci fonds Covid 19 ak rapport Cour des comptes pôle judiciaire financier ak la ñu ca leeral moom Sud Quotidien xëyee na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Walf Quotidien moom la ñu xëyee ñun nee na traque de l'argent du Covid xaalisub Covid 19 gi ba léegi ñu ngi ciy daal di amalu ko rëbb la machine judiciaire sambal jamono ji daal dina tàmbali ngir amal l'enquête bi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Quotidien nee na première vague parquet à la justice li nga xamante ne mooy première vague bi parquet nañu ko foofu la ca justice ba maanaam daal dinañu dem jàkkaarloog way laatekaay bi moom nee na juróom ci ay ancien ministre yóbbu nañ leen ca haute cour de justice journal bi xëyee koog ñun ba tey ci quotidien nee na ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay dossier daal dinañu ko jot a traité lu toll ci ay téeméeri millions daal dinañu ko ca daal di dajale waaye tamit pôle judiciaire financier collecté na lu toll ci fukk ak juróomi milliards ci juróom-ñaari weer yi nga xamante ne amal nañu ko ci mbirum lañ mbët ak topp moom la quotidien xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi ñu dem ci les échos la mu xëyee ñun tey nee na tout le monde consigne et sort li nga xamante ne moo di mbirum fond Covid 19 gi ak topp ga ñu cay topp rëbb gi ak ña ñu cay amaluk l'enquête nee na nag ñëpp ñu ngay daal di jaar ca kanamu ku yoon ngir war a mën a joxe li nga xamante ne moo di koppar wala indi leeral ca la ñu la dénkoon consigné nañu waaye tamit génn nañu seeni bagage Ousseynou Ngom génn lu toll ci ñaari téeméer ak ñaar fukk millions et une maison ak benn kër Mouhamadou Sène moom joxe na lu toll ci ñeent fukk ak benn ci ay millions moom journal bi ñëw ceeg ñun Moussa Sam Daf Mamadou Ndiaye ñoom it daal dinañu fay ba pare dem moom journal Les Échos moo ko xëyee ñun dañu ko fàttali ci xët mu njëkk mi les dossiers accélérés à une grande vitesse en tout cas ñu ngay baral mbir ya ñu dem ci beneen xët di enquête le grand affrontement diggante opposition ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi ci wàlluk yoon ak traque gi det caché maanaam bor ga ñu nëbb moom journal bi xëy na ko ñun enquête l'observateur nee na fond Covid 19 tout sur l'opération Dakar Dem Dikk daf ci def benn jeu de mots Dakar Dem Dikk maanaam Dakar Dem Dikk division des investigations criminelles jóge Dakar dem ca division des investigations criminelles mu daal di ko tuddee noonu moom l'observateur nee na daal ñëpp ngay dem di jaar jàll yal nañu ca mucc waaye yal nañu umb Babacar yal nañu ci Oustaz yow kenn déggu la ci woon dara de yaakaar naa ne Mamadou yow kenn déggu la ci woon de yaakaar naa mi ngi noonu laaloo lamboole tëj sama daara daal lañ defa tey sama ak bu leen dale sama daara ñaari weer gisuma képp gisuma dugg ndax Covid te waa daara yi sax dañ leen ci seppi woon yaakaar naa te yoon daara yi waaw ba ak ceeb yeeg kii bi ñu doon distribuer ñaata saako nga jot moom gisuma dara loolu daal lañ bëgg boobu xam naa ñu ko génne jox ma sama wàll ñu joxe sa wàll waaw yaa ngi laaj sa wàll l'observateur en tout cas loolu la xëyee ñun nee na daal ñëpp a ngay dem ca dik ñu dem ci laas la mu xëyee ñun tey nee na le parquet enfonce l'ancien régime en tout cas parquet bi mu ngi daal di gën a dugal ñi fi nekkoon ci wàllu gouvernance détournement de deniers publics moomeelu ko askan wi nga xamante ne yaakaar nañ ne ñenn ñi dañ ko daal di jël ci lu jaarul yoon direct news moom la mu xëyee ñun tey nee na le Procasef la clé de l'innovation foncière ngeen baal ma bu ngeen déggee tox wala ticholi ngeen baal ma ko te xam ne tawarkel Mamadou fayen bi bul ma ñaawal nag dégg direct news nee na aménagement du territoire le Procasef a la clé de l'innovation foncière wàllum innovation ak wàllum aménagement ak lañ ca indi ci jéego ñoom waa Procasef direct news xëyee ko ñun ci beneen xët ci beneen xibaar tribune la mu yëgal ñun tey nee na la voie que Diomaye et Sonko empruntent est dangereuse en tout cas yoon bi ñu jël nii nekk na
yoon bu tagatembe yoon bu dangereux waaw yoon bu dangereuse noonu la ko tribune xëyee tey ci xët mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët di témoin la mu témoigné nee na la haute cour pour démasquer les cas suspects haute cour ñoom ñoo daal di jóg nag ngir démasquer ñi nga xamante ne ñoom la ñu njort ne jaarale ñu mbir mi jaarale wuñu mbir mi yoon 15 milliards de fonds détournés retrouvés en 7 mois 15 milliards yi ñu détourné woon daal dinañu ko bu ñu sukkandikoo ci la témoin mi ko témoigné ci 7 mois daal dinañu ko gis lii quotidien nee na reddition des comptes fonds Covid-19 bilan d'étape du parquet bilan bi nga xamante ne parquet bi def nañu ko démb jàkkaarloo way taskatu xibaar yi ngir indi ay leeral source a nee na la gox yi en marche en tout cas génn bi ci la ñu jëloon amaana wala la ñu soupçonné ne jël nañu ko ñu ngi ko daal di tàmbali l'info la mu informé tey nee na 5 ex-ministres envoyés à la haute cour de justice lu toll ci juróomi ministre yu fi nekkoon juróomi ex-ministre daal dinañ leen fas yéene yóbbu ci haute cour ngir ñu amaluk leeral ci mbirum Covid-19 l'info xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi réew mi quotidien moom nee na Covid gate plus de 258 millions de francs CFA recouvrés lu toll ci ñaari téeméer ak juróom-ñett ci ay millions yu ñu daal di fas yéene déjale réew mi quotidien xëy na ko ñun 27 arrestations ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ñoo xamante ne joxoñ nañ leen ci baaraamu tuuma teg leen loxo ñu dem ci yor bientôt 5 ministres de Macky Sall devant la haute cour de justice Nissa wala fiyeki fan wala fiyeki amam temps dinañu daal di teg loxo juróomi ministre yi ma leen doon junju yor xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk le soleil moom la mu deg tey ci jant bi nee na les procureurs montent au créneau jamono jooju procureurs yi daal dinañu yéeg ngir indi leeral ci mbirum kopparuk réew mi ci fond Covid-19 ak enquête gi la mu xamle nee na ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar ci ay nit du laale nañu ci amaana njort nañ ne laale na ci donc waaw ngir bañ a bàkkaar njort nañ ne dañ cee laale lu toll ci ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar ci ay dossier arrêté nañu ko ca pôle judiciaire financier ci noonu recouvré nañu lu toll ci fukk ak juróom ci ay milliards juróom-ñaari weer daal di nañu it teg loxo juróom-ñeent fukk ak ñaar ci ay véhicules maanaam 92 oto lu toll ci fukk ak ñett ci ay titres fonciers maanaam 13 titres fonciers daal nañ ci teg loxo fonds Covid-19 bu ñu ñëwee indi ci tënk ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay nit arrêté nañ leen ci ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett ci ay millions ci wàllu consignation ci 24 heures dajale nañu ko ca ñu dem it ca dossier 5 anciens ministres yi nga xamante ne yóbbu nañu ko ca assemblée nationale le soleil xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi libération nee na la DIC dépose la troisième vague bi DIC daal dina ko dem déposer ji ak ay tour yemu ca daal di lim libération loolu la xëyee ñun le peuple quotidien l'APR démasque un prétendu rapport de la cour des comptes jamono jooju waa APR ñoom daal dinañu amaluk jiixi jaaxa ak li nga xamante ne gis nañ ne lu tegul ci yoon la te waa cour des comptes daal dinañu ko teg ci maanaam rapport bi teg nañu ko ci mbirum cour des comptes le peuple quotidien xëy na ko ñun APR gis nañu ne daal rapport cour des comptes bi am na lu ci les waxul am na lu ci taggatémbe maanaam lépp jaarul yoon audit des finances publiques le peuple quotidien xëy ko ñun wàllum tàggat yaram laa koy daal di ndar keppe record nee na Saudi Pro après 2 passes décisives Sadio va-t-il se muer en buteur ndax ginnaaw ba mu defee ñaari passe yu jur résultat yu jur but ndax tey nag dina daal di wane boppam ci but waaw ndax dina mën a wane boppam ci but wala dafa nar a rek toog bañ a rek di passe décisive rek te bañ a dugal but record ci la ñu ko xamee woon looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi Casa Sport et Guédiawaye FC en 8e de finale jëm ca 6e coupe de la Ligue 6e et dernière journée record xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi